أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee di ñëw xadisul yawm tey incha allah ñëw xadis bi nu tim ni mu doon xadis bu am solo lool si wàllu koor lay wax nag ki nga xamante ne moo ngi xëdd waaye bi mu téye ndab li di xëdd rek mu dégg ñu salaatu kooku la mooy attem si loolu lay ñëw incha allah moo tax mu ne qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam iza samia ahadukum nidaa wal inaau ala yadihi mu ne fala yadahu hatta yaqda xaajatuhu minhu mu ne iza samia ahaduhum mu ne kenn si yéen su déggee iza samia ahadukumul nidaa mu ne kenn si yéen su déggee nodd mooy imaam mooy Bilal su noddee ba ne asalaatu xayrul minal nawmi am na foofu la ñuy wax ne da ngay arrêté lépp li ngay lekk da nga koy arrêté waaye nag su fekkee yow iza samia ahadukumul nidaa su fekkee kenn si yéen su déggee nodd mooy fi Bilal di wax asalaatu xayru minal nawmi wal inaau ala yadihi mu fekk ndab li moo ngi sa loxo ne wala nga téye mburu bi wala nga téye pot bi di naan di ndékki mu ne su fekkee yaa ngi jël pot bi di ndékki wala yaa ngi jël kaas bi di ndékki jékki-jékki rek dégg ñu ne la asalaatu xayru mina nawmi yéen salaa salaam mu ne falaa yadahu bul teg de xataa yaqda xaajatahu ba nga faj sa aajo minhu waaw mu ne falaa yadahu xataa yaqda xaajatahu minhu mu ne bul teg ndab li nga doon naane wala ndab li nga doon lekkee wala kaas bi nga yoroon di naan bu ko teg ba nga faj sa aajo ba pare mooy lan ba nga lekk waaye nag da ngay gaawantu nag da ngay lekk gaawantu ba pare jël ndox naan après arrêté parce que xam nga jamono bu njëkk bi technologie toll woon fii jamono bi ñu toll nii xam nga ñun léegi jamono yi ñu toll nii am na ay portable man den régler suñu heure yooyu yëpp am nañ ko waaye nag jamono yi ñu toll jamono jëy amuloon loolu moo la nit daal di jug rek di jug di xëdd mu dégg Ibnul Maktum mooy ki nga xamante ne su masaana nodd ba salat xame nooyu rek ku nekk day arrêté su masaana nodd rek na dégg fekk am na ñu bëri ñu jug commencé lekk su boobaa nag yéen salat mën leen continuer leen rek seen lii waaye rek continuer bi nag da ngay lekk mu gaaw waaw bu leen teg pot bi nen continuer lekk parce que jamono yi ñu toll nii nag da ngay jékki-jékki di xëdd gis benn jàkk bu la jege jàkk boobu ele mu réglé waxtum bi muy salaatu da ngay kii salaatu léegi toogaat 5 minutes keneen salaatu wala toogaat 10 minutes keneen salaatu waaye nag da ngay xool ki nga xamante ne moo si gën a digg doomu ki nga xamante ne moom wóor na la kii ni muy def si da ko teg si heure kooku su boobaa booy lekk ba dégg benn jàkk di salaatu nga xam ne jàkk bi heure bi muy salaatu heure buy gars yi di salaatu méngoowul su boobaa bul arrêté lekkal soo demee ba si ki nga xamante ne moo gën a digg doomu kooku tamit bu dee mooy salaatu fekk yaa ngi soog a yeewu di lekk na dégg mi salaatu continuer lekk bi soo paree na yeggali sa or baax na wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu